aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo lam yanfa'il dal mu'minin kawna bal muhsinin ya ñu leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal di leen ñaanal tawfeex di ko sàkku ci yéen di jiital ci ziar bi suñ jëwriñ suñ Saliou bi Jon di koy ziar bu baax a baax ñaanal tawfeex gudd fan ak wér ak borom Tuuba di tuub bu baax a baax di yeggee tàbbi ci daara ji ñu ngi tuub bu baax a baax ñu jaajëfalaat di rafetlu bu baax a baax ni daara ji doxe macha allah ci audio bu am solo bu mu tabax incha allah mu defal dégg ak topp ak jëfe barke borom Tuuba macha allah nañ ci mbégte bu baax a baax waa di tuubaat bu baax rek di leen fàttaliwaat rek di jataayu soxna yi nga xam ne soxna Adama Thiaw ak soxna Ndeye Marème dinañ ko amal tey jii ci 20h30 xam naa sax su ma juumul heure bi rek mu jot ñu bàyyi si xel bu baax a baax suñ jàppandee rek incha allah kon mel ni waxtu bi jot na suñ jàppandee rek ñu mën a dugg ci ñu teewlu ko bu baax a baax bàyyi si xel bu baax rek incha allah di tuub bu baax a baax macha allah kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax rek soxna Ndeye Marème ak soxna Adama macha allah ñu sàkku ci soxna yëpp nag ñu def ci ak teewlu bu baax a baax jaajëf. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah xasbiyallah wa ma tawfiqa illa billah la hawla wala quwwata illa billah allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul azim. kon mbokk yi ginnaaw loolu mbokki daara ji ñu ngi leen di ziyaara bu baax di jël nayoo ba gën a tedd ba gën a sell di ko teg ci seeni loxo te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw loolu nag seen mbokk soxna Adama Thiaw ak soxna Mariam Thiaw ñoo ñëw ci benn thème comme ni ñu ko waxee woon rek chaque àjjuma dinañu leen indil benn thème muy almar'atul muridiya muy soxnaay muridi ci loolu ci lañu war di waxtaan chaque àjjuma mel ni tey dinañ indi benn tamxiid rek muy commencement ci soxnaay muridi. kon ñu xam lan muy murid avant tout d'abord muy baatu murid mooy képp koo xamante ne nii nam ngaa dem rek ci yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala. kon du li ñuy dégg ne murid rek mooy sunu tariixa bi waaye murid ëm na tariixa beeg lépp lu ko wër. kon ñu war a waxtaan nag ci soxnaay murid yooyu ñi nga xamante ne nii ay soxna lañu waaye seen ak njàmbaarte ak seen ak bëgg diine topp diine moo tax moo leen fësal ba ñépp xam leen muy la ko dale ci jamonoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba sunu jamono ji muy ci tariixa beek li ko war yépp insha allah. mel ni yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala ba muy bind nit dafa bind nit mais bind ko ci muy góor ak jigéen. bi mu bindee góor ak jigéen ba pare daldi leen jël nag yebal leen ci suuf waaye lépp ci benn baat rek la leen boole muy kalimatu taqwallah ragal yàlla boole leen ci ragal yàlla. kon mel ni nit ki moom jaamu yàlla rek moo ko war ak nu mu mën di demee dafa war di jaamu yàlla di ko sellal waaye mu teg leen ci suuf si pour ñu nekkal ci yàlla xalifa daal di ko fi remplacer waaye loolu rek doyut mu indil leen ab yónnent mu indil leen ay yónnent indil leen ay téere pour ñu mën ciy jube pour ñu mën ñu di ñu teg ci siraatal mustaqim. kon loolu rek doy na bu ñu ko toppee muy sunu yónnent yi ak seen téere yi nga xamante ni yàlla sunu borom bind na ko jox leen ko buñ ci toppee mën a doon nit ñoo xamante ni jub lañu ñuy ragal yàlla
waaye muy mën a topp awamirullah muy ndigal suñu borom yi te di bàyyi li ñu tere. ginnaaw loolu nag mel ni yàlla suñu borom dafa jëlab jagle teg ko ci jigéen rawati nag islam daal di sonn nag ci jigéen ci soxna sonn ci moom sonn goo xamante ni sax ëpp na doole jox ko yitte ju rëy a rëy yitte ju mag parce que avant islam di ñëw jaahile yi mooy ñi nga xamante ni nekkuñu woon ci islam dañu doon sonal jigéen di ko bundu xataal dem nañ sax ba benn jigéen boo xamante ni juddu woon na dañu lay jël gas la suul la. l'islam ñëw dindi fi yooyu yépp waaye daal di am himma ci jigéen muy jox ko himma bu matamat favoriser ko waaye dem na sax ba yàlla suñu borom tudde jigéen aw saar muy loo xamante ni nii lu mag a mag la ci biir saar woowu mu nga ci ëmb li nga xamante ni mooy at-ta'atuf mooy nit ñi dañoo jigéen ku ñu war a sopp la dañ ko war a sopp waaye war koo sàmm war a rafetal jëme ci moom waaye nit ñi loolu doyul waaye favoriser jigéen ba def ko muy première pierre waaye muy bépp fondement ci société boo gis rek fondement bu muy jigéen parce que société bu ñu leen defoon misaal lu mel ni société Sénégal bi tey jii bu doon ay jigéen nekk ñu fi xëy na société bi dellu ginnaaw la ñuy wax waaye ndax jigéen moo mën di ñëw di taw njiit di def am doom société bi di gën a yokk saabu bi di gën a yokk société bi di gën a dem kanam ba pare def ko nag mu doon daluwaay ci borom këram mel ni borom kër gi saa boo xamante ne nii sonn na rek wala mu nekk ci coono wala mu nekk ci problème daa war a dem dalajee ci soxnaam soos loolu bokk na ci li tax yàlla bind ko defal ko ximma boobu mu yite bu rëy boobu waaye yemut ci loolu mel ni que dana loolu lépp ak lu mu rëy rëy am na leneen loo xamante ne nii moo tax ñu bindaale soxna soos muy koo xamante ni nii kuy organiser këram la kër borom këram waaye kuy yar ay goneem la te jigéen gi du am loolu lu dul ni dafa xam wala mu jàng bu ñu waxee jàng nag du na ngay dem rek gàddu saak dem toog ci classe toog ci banc déedéet jàng ak népp noo mën a def bu doon da nga am benn laaj rek moo xam diine la wala ci àdduna bi nga taxaw ci benn ku la ci ëpp xam-xam ndax dañ ne la fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamu boo xamul demal nga laaj ci xam léegi ak lépp loo mënul loo xamul nga dem laaj ko yow yaa ngi ci cadre bu kuy jàng te loolu mën nga ci defar ab société ndax xam-xam rek mooy développer société mooy yar ay doom tamit ndax dañu ne al ummu madrasatun isa a'dadtaha a'dadta sa'ban tayyiban axlaq yaay ji bés boo ko préparé yar ko nanga ko war a yare bu màggee mën naa defar société ak nu société ba toll ginnaaw loolu nag mel ni ak li mbir yooyu bari jigéen ñu ngi ko tënk ci ay ñeenti baat yoo xamante nii rek bu ci góorgóorloo farlu ci dem aljana muy xadis bi nga xamante ni danaan al mar'atu isa sallatil mar'a xamsaha wa saamat sahraha wa xafisat farjaha wa ataat amra zawjiha daxalal janna jigéen bi saa yoo xamante ni nii julee juróomam yi mu ngi ko fonk di ko julli koor gi mu mën a woor weeram te loolu sax yombul xëy na fay waaye mu woor weeru kooram topp boroom këram
waaye topp boobu dañ ne la borom kër bés bu nga xamante ne nii dem na ba teggi li nga xam ne moom la lislaam digle ji la ko digal bu boobaa sañ ngaa bañ waaye waxabi set farjaxa mooy mu sàmpeel ba du mooy yàlla du mooy borom këram loolu boo ko defee rek dugg aljana te loolu ci yitte bi nga xamante ni yàlla jox na ko jigéen ci la bokk favoriser parce que loolu waxu góor benn yoon te yar bi nga xamante ne nii war nañ ko yar jigéen fii ëwalil mar'a njëlbeen ba rek dañu war fee yar jigéen te mooy nga tànnal ko yaay ju baax yaay ju am diine foofu lay njëkke ba pare ñu yaraat ko teg leen ci siraatal mustaqim ndax yàlla sunu borom mu ngi wax naan wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi ismi rabbihi wala fi xabusa laa yaxruju illa nakida lu baax rek moo mën a am lu baax waaye lu bon moom jigéen gu sellul mënul am lu sell subhanallah kon ñu ñëw rek directement ci l'islam naka la gise kan mooy jigéen ci islam ba pare lan mooy yitte bi nga xamante ne nii jox nañ ko jigéen yitte bi nga xam ne am na ko mu ne jigéen mooy ci islam ni ñu ko gisee mooy na nekk xaritu pàppam boo tolloo ci nekk gone amagoo borom kër fexeel ba yow li ngay demee ci àll bi ngay wut ay xarit nga def sa papa xarit maanaam xarit bu góor la ci jublu waaye bés boo demee ba nga xamante ni toll nga ci am borom kër ngalla nga def fula nga tànn borom kër ba nga war a tànn waaye nga nekk sarikaam na la doy sëkk ba pare nga liggéeyal say doom aljana parce que dañ naan aljannatu taxta aqdaami ummahaat aljana mu ngi seen suufu ndegoo yi ñaari waajur islam kon noonu la gisee jigéen kon solo si nga xamante ni tamit am na ko mën nañ ko xaaj ci ñetti xaaj muy jigéen bi nga xamante ni dafa nekk yaay solo si mu am jigéen bi nga xamante ni nii dafa am borom kër muy soxna dafa nekk soxna solo si mu am ak jigéen bi nga xamante ni nii dafa nekk ci mujtama muy société solo si mu am kon jigéen bi nga xamante ni nii dafa nekk yaay première moom la ñuy jël muy jigéen bi nekk yaay solo si mu am mooy na fexe ba yar ay njabootam yiir leen mën leen a taxaw waaye ba duñu manqué dara waaye mën leen a sàkkul àjjana parce que dañ ne yaay bu la ridallahu fi ridal walidayni wa suqtullahi fi suqti walidayni wa xaala aljannatu taxta aqdaami ummahaat subhanallah mu ne yaay yàlla kañ la lay gërëm yàlla bala mu laa gërëm rek say ñaari waajur dañu laa gërëm ba pare waaye saa boo xamante ni nii say ñaari waajur rek xas nañu la wala gërëmuñu la amuñu gërëm ci yow bu boobaa yow na nga xam ne nii amoo gërëmal yàlla yàlla gërëmu la waaye mu teg ci beneen mbir mooy àjjana yaa ngi ko mën a amee ci sa yaay rek nga ko mën a amee bu fekkante ne solo si nga xamante ne nii jigéen ñu sëykat am na ko muy fexeel ba nekk sakkanaan li zawjiha sa borom kër bu mu am benn soxla wala lépp lenn lu muy xooli ci biti waaye mat ko lépp mat ko yaay mat ko soxna bu ñëwee bu jàqee nga dalal ko bu amee benn problème yow yaay ki ko war a dalal comme na aaya ba ñëwee li taskunu ilayha loolu moo tax yàlla def diggante góor ak jigéen li taskunu ilayha pour ku góor ki mën di dale ci moom bu amee problème mën a loolu ci moom dale ci moom
wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma daal di def ci ñoom seen diggante mu def ci cofeel waaye ak yërmande kese. kon mel ni kàddu yi gudd na ñu ngi jéglu bu baax a baax taxawlu foofu rek di wax ni que lu ci dëng ñu xam ne xëy na nit moo matul te du suñu xam-xam tamit xëy na dañ ñoo kii rek jël ñu noonu mais bari na suñu seydaa yu fi nekk ñoo xamante ni tey jii ñun ñoo waral toog leen déglu ñoom ñuy waxtaan bari na lool ci biir daara ji macha allah ñuy jégluwaat bu baax rek lu ci dem ngeen xam ne nit matul waaye lu ci jub ngeen xam ne du ci ñun waaye ci yàlla la subhanahu wa taala kon ñu taxawlu ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu tubaab bu baax waa daayira al iraada wal xidma ñu tubaab bu baax a baax di ziar 34 96 ñu laa fekk si buntu bi di jaajëfal bu baax a baax yaa Seyda soxna Adama di ziar bu baax di rafetlu kàddu yi macha allah am na solo tawfeex na lool ngay teewlu bu baax a baax yal na suy saa borom defal dégg ak topp ànd ak jëf ci barke borom Tuuba na saa borom wéral baat bi te yokk xam-xam bi barke Seexu Naasir Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul macha allah di ziyaaraat waa daara bi yëpp rek ci kontaan bu baax a baax wax ne soxna yëpp nañ ci bàyyi xel rek ñu jiite ci sama bopp ñu teewlu ko te bàyyi ci xel te ànd ko di ko jëfe ci barke borom Tuuba macha allah am nañ mbégte bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa daara bi ñoo leen di ziyaare bu baax te di leen jox seen wàccuwaay te di kontaan bu baax ci thème bu am solo bi nga xam ne Seyda Adama Thiaw traité nañu ko tey muy wax ci jigéen ñi macha allah ya Seyda kontaan nañu bu baax xafisakillah min kulli suu thème bi am na solo méttali nga tamit te leeral bu baax ndax jigéen moom luñ ci wax rek jàpp nañ ne am na lu des parce que comme ni nga ko waxee rek jigéen moom école la i tamit société si moom rek la mën a doxe kon nag daa war mu xam rôle bu mag bi nga xam ne daf koy suyee ci peuple bi comme ni ko saara bi waxee rek innaha madrasatu tifli wa unwanu xadara inna fi taalimiha ribu wa fi jahli xasara macha allah kontaan nañ si bu baax daanaka lépp leer na te ñu ngi jéglu bu baax ci vocal bu guddi. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa daayira al iraada wal xidma maa ngi leen di nuyu di kontaan bu baax a baax wax dëgg yàlla sama xol dafa sedd buy macha allah kër gi daal ay borom xam-xam ñoo fi nekk kese wax dëgg yàlla kontaanoon naa waaye gënati na maa kontaan ndax man moom lii rek laay wër ay yaa Seyda yu am xam-xam macha allah ñoo fi nekk wax dëgg yàlla xam-xam bu sell bu leer te tegu fu wóor tamit kontaan naa bu baax a baax soxna Adama ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax te sant koo xamante ne nii xëy na am na tàmbali waaye amul wax dëgg yàlla bég nañ lool rafetlu nañ xam-xam bi mat na te matale na wax dëgg ñun moom amatul sax xëy na luñ ci yokkati waaye di tuub bu baax a baax nag wax dëgg ci yéex a àddu gi ñu ngi ciy yëglu bu baax xanaa yore calendrier bu chargé lool sax ñu ngi ciy tuub bu baax a baax di rafetlu waxtaan bi rek encore une fois di wax ne xëy na dañuy jaaraat ci li soxna Adama wax ba pare rek waaye ndax wax na lépp li mu wax moom amut xëy na dara luñ ci mën a tee yokkati lu weesu li mu wax ndax jigéen moom comme ni mu ko waxee rek bu njëkk avant islam di ñëw xëy na am na cër buñ ko joxoon boo xamante ne ni suufe woon na torop waaye ba lislaam yegg see yëkkati na ko teg ko ca kaw ñoŋal ko te xam na tamit li tax yàlla miy bind jaam yi moom jaam yi xam na importance bi jigéen am ci àdduna bi ba tax mu teg ko ci place boobu mu ko teg kon nag xanaa di sant yàlla rek di naan alhamdulillah ndax yàlla defal na jigéen loo xamante ne ni xëy na moom rek la ko defal te moom mi def loolu xam na li tax mu def ko
waa comme ni ko soxna Adama waxee sànq rek jigéen moom mooy école ummul madrasat comme ni ko tubaab bi di waxee éduquer un garçon c'est éduquer un homme mais éduquer une fille c'est éduquer toute une nation donc bu jigéen ngi amee yar bu baax am éducation bu baax rek mën nañ ne société bi yépp mooy baax te xëy na société bu téeméeri góor nekk te benn jigéen bu baax nekk fa rek boobu société dina mën a dem waaye société bu nga xamante ne nii tamit xëy na téeméeri jigéen ñu nga fa ak téeméeri góor te jigéen ña amuñu yar ba ca war booba société mën nañ ne du société bi gën kon nag xëy na lii ab soññe la ci ñun ñi doon déglu waxtaan bi yépp ñu gën a bàyyi xel ci cër bi ñu yàlla jox en tant que jigéen ndax comme ni nga waxee rek jigéen dafay remplir ñetti rôle à la fois jigéen mooy yaay jigéen di soxna jigéen di mag wala rak te en tant que jigéen guy sëy mu war a jouer ñetti rôle yooyu yépp ci biir këram donc dafa war a matale place boobu yenn saa yi mu nekk mag wala rak ci borom këram mag sœur loolu laa bëgg a wax mu nekk sœuram waaye yenn saa yi tamit mu joué rôle yaay bu baax a baax nekk conseiller ba xamante ne nii du am njàqare benn yoon wala jaaxare mu di ko dalal di ko defal di dalal xelam waaye tamit di ko digal lu muy war a def waaye tamit mu nekk soxna ci borom këram nga xamante ne nii mooy nekk dalwaayam mooy nekk ki nga xamante ne nii moo koy soulager mu fàtte ay problème am waaye tamit ki nga xamante ne nii dina mën a partager ak moom lépp comme ni ñu koy faral di dégg suñu mag yi baax yi suñu maam yi suñu yaay yi di ñu ko yebe rek à chaque fois bu nit di sëy ñu koy digal que ne mu muñ mu yaatu mu taxawaayu jigéen daal bu am solo bi nga xamante ne nii yàlla suñ borom bi jagleel nañu ko jigéen dafa nekk loo xamante ne magasin yu yàlla la mën naa ne laboratoire mooy laboratoire bi nga xamante ne nii moom la yàlla defar ngir defaree fa doomu aadama parce que kenn umpalewul ne ci jigéen la yàlla jaarale doom yi nga xamante ne nii moo formé humanité moo formé askan bi moo formé société bi ci jigéen la ko jaarale kon nag magasin boobu laboratoire boobu mu defar ñoŋal ko kon loolu xam nga ne place bu ama am solo la bu yaatu la teg na ko fu sore foo xam ne nii tegu fa kenn ba tax na nag ñun en tant que jigéen war nañu di bàyyi loolu xel à chaque fois que du neen yàlla le fait que yàlla def ñu nekk jigéen du neen ce n'est pas un hasard dañ koo war a sant yàlla bu baax a baax te tamit gis na ñëpp gis nañ ko ci société bi que jigéen bu demee sëyi sax li muy njëkk a bëgg mooy am njaboot jigéen bu nekk loolu lay tiitaroo loolu lay ñaan am njaboot ndam la ci jigéen mu am njaboot dafay wane ne moom yokk na société bi waaye tamit moom am na lu mu produire lu muy wane ne participer na ci développement société bi waaw ba tax na jigéen boobu nga xamante ne nii mooy tabax société ci la dundu doomu aadama tàmbalee ci la yaru doomu aadama tamit tàmbalee ñuy baamuwaat rek ni ko soxna si waxee ne yar bi sax xëy na du tàmbalee ci biir ba waaye ca tànn wayjur ba lay tàmbalee boroom kër buy tànnal njabootam yaay daf ko war a tànnal jigéen gu sell jigéen gu baax ba nga xamante ne nii dina mën a jur gàncax gu sell gu baax mën a yor société bi waaye tamit jigéen boobu koy yore di ko yar yore ko ci biiram daf koy war di transmettre ay valeurs sociales morales et religieuses culturelles yu nga xamante ne ci ay doxinam ci ay jëfinam ci ay waxinam yaakaar naa ne kenn umpalewul ne jigéen bu nga xamante ne ni dafa tollu diggante la muy dox wala la muy wax wala la muy jëflante ak nit ñi ak entourage am dafay am jaxital ci kookee mu ëmb ba tax nañu war ci gën a góorgóorlu bu baax di gën a sellal ba nga xamante ne ni njaboot gu ñu fi indi rek
day nekk njaboot gi gën njaboot gi ñëpp di ñaan yàlla am comme ni ko wolof di waxee jigéen buy nàmpal doomam daf koy xool du caagan ne xëy na yaay ji day xool xale bi pour xool ni mais xool boobu muy xool xale bi rek dafay am lu muy ciy def lu muy def ci xale bi dina yokk cofeel ci seen diggante waaye tamit dafay yokk comme nu mu ko mën a waxee daf leen day yokk jege ñoo ci diggante yaay ji ak doom ji mais aussi da koy transmettre ay valeur da koy transmettre ci ay jikkoom soo moomee xale bi di nam da ciy jëlaale jikkoy yaay gi kon nag yàlla na nekk mu nekk jikko yu baax jikko yi nga xamante ne ni moo gën ci moom ngir mu màggaale ko daldi bokk ci les bonnes graines de la société. waaw xam naa ñu wàccee kàddu yi foofu rek ñu ngi tuub bu baax nag ñu ngi tuub bu baax a baax ci ni ñuy jëlee kàddu gi ak ni ñuy waxee ñu jàpp ne rek dañuy doxe yéene rek lañuy doxalee waaye du xam-xam ndax ñun moom wax dëgg xëy na dañuy jiital teg ñu ci kaw nag waaye ñoom ci seen ginnaaw ñoom ci seen ginnaaw ndax xëy na yéen la yàlla jagleelu ngeen am xam-xam bi donc dañuy def résumé rek ay jàngat nii waaye ñu ngi ci seen ginnaaw te dañuy jàng ci yéen tamit ñu ngi tuub bu baax a baax tey jéglu ci lu ci dëng rek ñu xam ne dañu doon demee ak yéene rek waaye du xam-xam lu ci jum rek ñu xam ne ndimbalu suñ boroom la